Assalamualaikum, bokeh khadi, sopi amki jami, ini nga khamda yin nisiran si intonadi, ini nga dijajah ful bubah, ansik beti kontantumak, kinaw bunyi santi yalla, julus iya nabi sallallahu alaihi wasallam, dika komas ci bismillahirrahmanirrahim, dika jahat alhamdulillah rabbil alamin, kinaw lulu temit, kham gendi, nyingi ci andrek ci li nga khamad mwesi ni emisyon bi, nyukai wak Mauritani, Diaspora TV, fi ci nwakshob Mauritani, nang kya khewele, tay gini nak, nying fi dalal, sohna, ki nga khamad, nyukai wak sohna Yassine Dibo, kham gendi, sunyi wakhe sohna Yassine Dibo, xel yi at xol yi dem ci cas social dem ci lepp li nga xamanteni muy doxalinu dindu doom adama rawatina tay ji ni ci emission bi nga xamanteni mom lañ fi dalal xamna ni tay ji ni dañu waxtani leneen bi nga xamanteni lu mengowul te nañ ko doon gisee ci benen façade tay ji ni nañ koy inviter ci benen façade tay ji ni nañuy waxtani at mom ci li nga xamanteni mom moy walum produit nga xamanteni mom la taxawal fi ci manam table ji nam lañu tek ci table ji xam ngeen ni produit bu nga gisé ngeen xamni amna lu bess lu mu génné gunaaw lol tamit man kay baye mu dal di tamit nuyok askan bi gunaaw lol Yassine Dibo man lay nuyu di lopp ziar di la baye nga nuyok askan bi mom kaade man lay fay bu baax di la ziar yow tamit la ñaanal jamm yalna yalla nangou ñaan yalna yalla tamit nangou ziar Yassine Dibo depuis bo ba légui dañ na déggul ci yenen événement dañ na dégg rek nga def parti bi tay ji ni lu waral nga def parti bi lan mo waral lolou ci lan nga nekkone ak ci lolou ñeeng ko wa mom xadim bom la jël lolou dina ci contane lolou ndax bo gisé bop ba légui nak ñu top def touti stand by dañu nekkone ci ay projet yo xamanteni pour participer au développement de la femme la pour participer à l'autonomisation de la femme ba tax na bop ba légui ñu nekkone ci liggéey ak ci formation nekkone ci ba tay bi ñu indi len li bo gisé MDTV bi ubi di Mauritanie Diaspora TV di télé bi nga xamanteni dafa judd fi su Mauritanie ma and ko ak sama frère Malik Bay ñu nekk ko nak doon ci liggéey bu am solo ba tax tay yalla def alhamdullilah rabbil alamin taxaw na muy ni tay ñu ci waxtaan ak yeen ma sha Allah ñu nekkon ci lolu jugati nekkon ci ay formation pour les femmes ndax jigen ni yakar na ni ko ni keur ni jigen deug la ko te jigen lu mu andu yakar na du sa xorom du sa xorom def jigen mo yorum rew deug la jigen mo moy moy yor xalé jigen mo yor borom keur yi jigen mo yor boray mo yor yep tax na tay ni ñu defal formation ci weekend bi jigen Mauritanie ma and ko nak sama mak sama formatrice muy soxna Fatou Dieng nga xamanteni li tay mom ko jangal mu and ko créeram Abdoulaye Fall ñu bok ci benn kurel bu ñuy wax doomu soxna rew mi doomu soxna rew mi ba tax na ñu ñew kon fi nak and ko man jangal ko jigeen Mauritanie samedi bi ak dimanche bi yépp fi lañ nekkon mo tax tay ñu indi produit yi pour présenter leen ma sha Allah 3 minutes la 3 minutes ba grand après ni couper Yassine contentement ci manam présentation bi at manam waxtan bi nga xamanteni mom lañ fi nara def légui légui ni Yassine depuis lor ba légui ne nga yaangi ci liggéey na nekkon absence yi nga def yépp at part bi nga def yépp donc yaangi won ci yëngu ay mbir tay ji ni Yassine dañuy gis ni ci walum social nga génné ci benen hive level nga génné Yassine tay ji ni produit yi nga xamanteni mom lañuy gis ni est-ce que mën nga ñu tamit wax produit yi yan genre produit la est-ce que produit yi importe la wala est-ce que produit nga xam dañ ko fabriquer parce que tay ji ni bëggoon nañu xam loolu wa ma xari produit yi boko gisé produit yépp consommation locale d'accord ndax té bo gisé sabu bi ñun ñokoy defar madame bi ñokoy defar ji yi nga xamne c'est des sirop nga xamne dañ koy dilué ak yi ni tuddo yépp ñokoy defar eau de javel bi tamit ñokoy defar alors Yassine lan nga gis
ak lan motax nga taxawal tay ji ni li nga xamanteni moy produit yi nga xamanteni mom lañu gis ci kaw table ji ni lan nga gis ak lan motax ba nga créer waaw li tax ma créer ko moy jappale jigen ndax jigen ko jappale rek jappale mom rew te li da jappale jigen ni ndax jigen bo gis tay bu yewoo dina utiliser madar dina utiliser eau de javel dina utiliser saabu ba taxna ñu bëgg ci tan le développement de la femme et l'autonomisation de la femme ndax jigen ni tay ni son nañu son bo xamanteni ku ci am métier mi doto wuti demel té ku ci am métier mi dina ci am lo xamanteni di ngi ko mëna sutuklo motax tay ñu indi leen bi jangal leen ko defal leen formation bi bokku ci nekk mëna dem ak sa bop alors mën nga ma wax ñaata jigen ngeen jotta manam formé ci li nga xamanteni mom moy produit yi nga xamanteni mom nga wax jëfëndukaay jigen lañu en même temps gis lañu tamit goor sax da xey ki ci walum lek comme jus nga wax ni dañu ñëw bu sa kalamé ñu présenter len li nga xamanteni mom moy jus yi ñu jotta défal wala produit yi ñu jotta défal ñu présenter len ka ben par ben lay anglais nan one by one ginaaw lolu Yassine nenga tay ni jigen mom mo nek ci keur évitement té jigen sans la femme l'homme ne développe pas donc jigen tamit sans jigen une maison ne développe pas alors Yassine bëggon nañu xam produit durer combien de temps nga défar waaw formation bi mom ben fan rek lay ndax ki nga xam ni tamit mo indi xam xam bi ci man muy soxna Fatou Dieng deuk fessimbour bok ci doomu soxnay rew mi muy nuyu de passage suñu chef de village di Cheikh Dianka dekk ci Italie di nuyu soxna Ndoy ak sam nuyu soxna SG di suñu secrétaire général di nuyu bu baax maire Diallo nga xam moy suñu trésorière di nuyu nak soxna Jabara Mbacke Bala ay sama soxna Fama ak soxna Rama ñu ngi leen di ñaanal bu baaxa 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 baax moy suñu coordinatrice di soxna Jabara Mbacke ci doomu soxna rew mi fa la xamé xam xam bi ba tay ñu mën ko indil wa Mauritanie pour ñu jëfëndiko ko donc ginaaw loolu tamit manam comme nu mu ko waxé tay ji ni formation bi daf ko doon def formation bi mi ngi ko doon def manam defal ko ay jigen pour ñu mëna tamit sukkundiko ci li nga xamanteni mom moy mbir bi mu doon lu am solo mu doon li nga xamanteni mom moy liggey la parce que jigen sa liggey war lu yam rek ci kër gi donc war nga defal leneen pour jappelé sa bop jappelé sa borom kër jappelé sa njabot Yassine manam produit yi la bëgg ñu ñëw ci manam produit lan ngeen ko défaré la bëgg xam wa mam xarim so gisé produit bi ki jinjer la jinjer ha jus de jinjer Les environs de combien une semaine deux mois du yaako machallah li mom du doy war la mom deux mois donc da ngay ñew rek nga jël sa ben nga dulier fekkante da nga soxla nan mën nga jël nga dulier ci sa tasse nga doli sa ndox doli sa tout sucre alors est-ce que c'est sucré actuellement waaw amna sucre amna sucre mais est-ce que déjà xalat ngeen ci ñi nga xam dañu am diabète tamit waaw motax tay bi émission bi sax ñu gën ko def ñi nga xamni c'est des diabétiques tay bi suñu soxla jus yi dañ koy def par commande suko defé waaw suko defé des diabétiques dal voilà suko defé mën nañ leen defal sen sucre comme mën nañ leen ko defal sans sucre voilà suko defé ni mën ko utiliser avec le sucre lu am solo la benen bi nak muy do bi bisab la bisab manam jus de bisap hein saint pépin de singe lekay tuba bi di ka wax je pense hein pépin de singe moy bi bouy hein alors legui bisap bisap lañ ko défaré mom tamit alors même chose la ak ñu ko défaré bien hein bi bouy la
buy la encore bi buy la bé dinguer la bi sable bi buy la bi buy la donc nañu xamni c'est des consommations locales en même temps mën nañ ko conserver pendant 2 mois au frais au chaud voilà ça ne fait rien wa surtout lolu bëgg na ñu préciser bu baax parce que amna ñu bëre ñi nga xamanteni dañuy xol jus ñi ni donc ki bu amé 2 jours wala bu amé 3 jours ci lay yaxu fekk li mën ngeen ko consommer à 2 mois donc 2 mois ci lay yam ki sirop la du jus sirop la nañu xamni sirop sirop bi sap sirop bi ak sirop dinguer manam ñi nga xamne dañu am anniversaire ou soit da ngeen am des mariages ou soit da ngeen voilà. Am ngenté soit que bala ngeen di dem di jënd consommation importée yi ngeen jënd consommation locale parce que yi c'est des arbres c'est des plantes yi nga xamanteni dañ ko saxal ay ganjax yi ñu saxal fi ci li nga xamanteni moy suñu manam réew mi soit que la Mauritanie ou soit que le Sénégal est plus connu que la Mauritanie don na lolu li nga xamanteni nit ñi wala ñu ci baye xel bu baax acca ñu daal di dagu ci benen bi tamit bo ñëwé ci bi bi madar la madal madal do gisé day dem ci deux formes de couleur deux formes bi bleu la bi rouge moy bi ni moy rouge bien bi tamit donc am tamit neutre bi nga xamanteni day nek blanc voilà mais alors ni couleur yi la hein? Donc madal mom mën na conserver dans 2 ans 3 ans bi ya quoi donc lolu aussi jalu wax ki savon la man xade savon dermatose pourquoi savon dermatose day fat der lepp lo xamni impureté la nek sa yaram daf koy dindi ah bon en combien de temps à base d'herbe la ay herbe lañ koy défé mélange d'herbe non lañu bolé mom lañu défaré savon bi d'accord voilà. Te savon bi donc manam donne donc mën nañ wax ni savon médical la savon médical mu médical voilà. Hein baxna ci ñi ay yaram yi metti non sa der yi am ay der yi wo der yi xam nga ndox city comme genre ndox city par exemple yu muy guenné dokoy dañ koy dindi bam set day raxas sa ko bam set machallah machallah té mën nga ko conseil mën na nek ak tu yaq donc c'est les consommations locales hein mën nga ko dent heure bu la neex du def dara dafa xep encore donc xalé mën nako utiliser mak mën nako utiliser jigen mën nako utiliser gor bu gor mën nako utiliser batay eau de javel local baangi ni tamit ñu ñu koy defal alors li don na nga xamanteni 99% ça tue les microbes. Ah non, il y a pas de 100%. Donc gis ngeen eau de javel local yi. Donc allez-y acheter les locaux c'est plus mieux que ngeen les acheter importé yi parce que local yi da ngeen di dimbalé sen bop, dimbalé aussi sen tamit rew bu ko défé concombre bi dana yokku. Alors bi tamit même chose là je pense. Hein? Donc bi mëno le eau de javel yi nga xamanteni amna ay grain. Non, amul grain. Mais bon, bëgg na tamit nga expliquer ñu ko mu leer hein. Waaw. Donc ça n'a rien à voir avec le grain hein. Parce que dégg na eau de javel grain day yak yéré. Donc eau de javel bi mën nga ko def ci yéré te du yak yéré. Du def ben effet secondaire. OK. Donc donne pour les consommations locales yi nga xamanteni mo nek ni donc mu donne consommation yi nga xamanteni da ngeen kay utiliser yeen consommation locale mo gën importé donc soxna yi nga xamanteni ngeen gis ni tay ji ni ñom ñoo tamit taxawal produit yi muy produit yu am solo yi nga xamanteni dañ ko defal pour askan bi ñu dal ci secondiku mo peu importance ngeen di dem ci leneen donc li ñu koy rafetlu bu baaxa baax